léegi nag liñ bëgg ci julli mooy da ngay jóg taxaw. yàlla dafa ni xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qaanitiin. bu ngeen di julli na ngeen jóg taxaw julli. wa qumu lillahi qaanitiin boolewu ci nag taf sa loxo nday yel sa loxo càmmoñ loolu moom boolewu bu ngeen dee julli na ngeen jóg taxaw julli. lan mooy jóg lan mooy taxaw sa bopp day jëm kaw say loxo wàcc lii moom mooy taxaw kuñ fekk nga def ni da ngaa taxaw yàlla neen bu ngeen di julli na ngeen taxaw julli. léegi nag laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa kon taxaw farata la ci julli. da nga gis koo xam ne si nag day jóge këram di dox waxtaan ci buntu jàkka ji ba julli jot mu toog ci chaise bi kooku dañ koy tere li nga mënul la yàlla di jéggal. léegi nag dafa am koo xam ni moom taxaw rek la mën munta toog munta sujjóot taxaw la mën mbaa tëdd taxaw mën naa taxaw mën naa tëdd kooku ni muy jullee allahu akbar daal di tari fatiha tari saar daal di junj rukkoo parce que mënta rukkoo daal di si junj sujjóot parce que mënta sujjóot daal di junj toog junj sujjóot daal di junjaat bi taxaw moom taxaw rek la mën kon julli bi yépp da koy taxaw. am na koo xam ne nag mën naa taxaw mën naa toog bu ñu wax toog nag mooy toog egg suuf waxuñu toog ci baade mooy toog egg suuf. am na koo xam ni taxaw ak toog rek la mën kooku nag muy jullee day maanaam mën naa taxaw mën naa toog benn toogaay mën naa taxaw moom mais benn toogaay la mën kooku nag bu boobaa day junju danaan allahu akbar tari fatiha ak saar daal di junju rukkoo daal di junj rukkoo daal di junj siggi bu fekkente ni mën na toogaay yépp moom mën naa taxaw mën naa toog toogaay yépp mën na day taxaw tari faatiha ak saar daal di junj rukkoo daal di def nii rukkoo daal di siggi daal di sujjóot daal di junj sujjóot junj jóg taxaw parce que mënut a sujjóot toog la mën junj na sujjóot bu njëkk bi xam nga dafa war a toog daal di toog waxuma toog ci baale fekkee mën naa toog ci suuf day toog ci suuf daal di toog junj sujjóotu ñaareel bi ba mu junjee sujjóotu ñaareel bi daal di jóg taxaw tari fatiha ak saar daal di junj rukkoo junj siggi junj sujjóot bu njëkk bi sujjóot bu njëkk lu ci tegu toog daal di toog junj sujjóotu ñaareel daal di toog taaya bu dee julli ñeenti rakkaa nga jóg taxaw tari fatiha daal di junj rukkoo parce que mënut a rukkoo taxaw ak toog rek la mën daal di junj siggi junj sujjóot bu njëkk daal di toog junj sujjóotu ñaareel daal di jóg taxaw indi ñeenteelu rakka tari fatiha rek daal di junj rukkoo junj siggi junj sujjóot bu njëkk bi xam nga sujjóot bi toogaay itam mu daal di toog junj sujjóotu ñaareel ba nga xam ne toog taayaay ci des ba tey mu junj mu daal di siggi
comme junj na sujjóot mu daal di siggi toog taay daal di sëlmal mais toogaay bi comme mën naa toog ci suuf du dem ci chaise parce que toogaayu chaise amul ci julli parce que yow taxawoo toogoo léegi nag am na ci boroom xam-xam yam ñoo xam ne dañu ni imaamul Laxami ak imaamul Bachir yi ñoom dañu ni bu fekkente ni mën ngaa taxaw mën ngaa toog ñaari sujjóot yi yépp ci toogaay ñu koy def maanaam boo nee allahu akbar tari fatiha ak saar da ngay junjuru ko daal di junj siggi daal di toog sujjóot sa sujjóot bu njëkk daal di junj sujjóot bu njëkk daal di toog junj sujjóotu ñaareel maanaam kon moom la ñuy wax moom lañ jàngoon ci man laa yutiiqu rukna nillal qawma aw ma bihi man laa yutiiqu rukna nillal qawma aw ma bihi qawma mooy qiyaam ku mënul ci ponk julli lu taxaw na ci junj wa ma juluusin aw ma minhu li uxra sajdatayhi baadama aw ma qaa'iman ila ulahuma bu fekkente ni mën ngaa taxaw mën ngaa toog yow taxawal junj rukkoo moo li uxra sajdatayhi da ngay junj sujjóot bu njëkk boo demee ba ca mujj sujjóotu ñaareel ba nag nga daal di toog sujjóot ko daal di jóg man laa yutiiqu rukna nillal qawma ku mënul ci ponk julli lu taxaw aw maa bii julli gi yépp na taxaw julli ko wa ma juluusin bu fekkee mën ngaa taxaw mën ngaa toog ñi ma wax ngeen koy defee tey nag waa ji munta àgg suuf kooku day tari day kàbbar tari faatiha ak saar daal di junj rukkoo parce que munta rukkoo siggi junj sujjóot bu njëkk parce que munta sujjóot daal di toog parce que munta àgg suuf sujjóot junj sujjóotu ñaareel bi daal di taxaw tari faatiha ak saar junj rukkoo junj sujjóot bu njëkk lu ci toog lu ci tegu toog te mën ngaa toog parce que mënu àgg ci suuf nga daal di junj sujjóotu ñaareel bi toog sa toogaayu taaye daal di taaye jóg indi sa yeneen ñaar rakkaay ci des léegi nag am na yeneen ñaar am na koo xam ni nag benn taxawaay rek la mën maanaam moom mën naa taxaw tari faatiha ak saar waaye pare na ci mënul yi ci yëpp mën naa taxaw tari faatiha ak saar rek jeex na léegi kon kooku ni muy def danaan allahu akbar tari faatiha ak saar daal di rukkoo siggi sujjóotaat léegi munta taxaw benn taxaw la mënoon pare na ca sujjóotu ñaareel day toog nag tari faatiha ak saar daal di rukkoo siggi sujjóot li des julli yépp kay dafay toog xam nga ni ko yow mën ngaa taxaw benn taxawaay képp nga mën man lam yutiq illa qiyaaman waaxida faalahu thumma atamma qaa'ida man lam yutiq illa qiyaaman waaxida yow daal benn taxawaay rek nga mën boo taxawee tari fatiha ak saar pare nga ci taxaw kon yow bul toog fatiha ak saar mën nga ko tari fatiha ak saar mën nga ko rukkoo siggi sujjóot parce que boo xasee wàcc dootoo mënatoo yéegaat kon bu li ci des si jullit yëpp da nga koy toog waaye nag toogaayu suuf nag balaa toogaayu chaise toujours bu ñu nee toog mooy toogaayu suuf bala ngaa wax toogaayu chaise
man lam yutiq illa qiyaman waxida faalahu thumma atamma qaida koo xam ne julli benn taxawaayu tari fatiha ak saar képp la mën bu paree taxawaay pare na ci kooku ni muy def day tari fatiha ak saar taxaw maanaam li ci des ci julli gi yëpp mu toog ko parce que munta rukkoo bu fekkee munta rukkoo munta sujjóot wala boog taxawaay benn taxawaay boobu képp li ci des mën na ko kon li ci des ni muy def day toog waaye day toog àgg suuf mu des beneen am na koo xam ni munta taxaw sax tari fatiha ak saar day toog tari fatiha ak saar xam nga rukkoo moo ci des mu daal di jóg wa xaysu min qiyaami lummi mooy fatiha wa xaysu min qiyaami lummi munia yaqud laha summa yaqum li yarkaa koo xam ni munta taxaw taxawaayu tari fatiha munu ko kon na toog waaye nag mën naa taxaw taxawaayu jóg rukkoo moom taxawaayu fatiha ak saar képp la mënu mais mën naa rukkoo mën naa sujjóot mën naa def yëpp kon day toog waaye bu ma nee toog mooy toog ci suuf de toog ci chaise moom mooy mënoo toog ci suuf rek képp koo xam ne dafa mënut a taxaw mu dem tegal ñi tegal ko chaise comme ni am ci jàkka yi kooku erreur la parce que toogaayu chaise amul ci julli li am mooy toogaay ci suuf parce que boo toogee ci chaise yow taxawoo toogoo parce que yaa ngi ci air bi taxawoo toogoo say tànk samp na mais nag yow àggoo suuf kon toogaayu chaise amul ci julli nit nag lu mu mënul na def la mën kon waa ji nga xam si munta taxaw tari fatiha ak saar day def nii toog tari allahu akbar tari fatiha ak saar xam nga mën naa rukkoo dal ni waaw daal di siggi parce que taxawaayu fatiha rek la mënu wa xaytu min qiyaami lummi munia yaqud laha summa yaqum li yarkaa kon lii mooy li nga xam si noonu la ñuy jullee mais munuma yàlla loo mënul tegu la ko mais julli taxawaay moo am ak toogaayu suuf bu fekkente ne mënoo toogaayu suuf mënoo ci dara say tànk mënut a banku kooku nag bu boobaa yaay soog a dem ci chaise mais képp koo xam ne si mën naa toogaayu suuf bu demee toog ci chaise dañ naan ko moom yow manqué nga ponk ci julli parce que taxawoo toogoo loolu nañ ci bàyyi xel kon ku mën a rukkoo na rukkoo ku mën a toog na toog ni nga xam noonu lañ ko wanee yaakaar naa du jar baamatu di jël temps bi bu ko defee buñ ko gisee noonu rek ñaan yàlla may ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu